asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am fan yee ca ginnaaw vidéo yu ñu ma yónnee woon partagé ko mu doon xewe ca kër Aïda Diallo. ña ma ko yónnee woon xëy na dañu bëggoon ma wax ca waaye ca jooja jamono nag jàpp naa ne waruma caa wax ndax la ma gis lu simple la. ku nekk en privé di def say yëf woo say bokk walla say jegeñaale kooku lu ca waay wax soo moytul nga dugg ci tooñ. bu ñu yemoon foofa rekk nag maanaam wax ja génnaale ay waxit mën na am duma ci wax man. ginnaaw bi laa gis koo xam ni yaakaar naa ne Louga gii la dëkk tudd Cheikh Omar Tall mu wax ci ay wax yoo xam ni yu yenoo di maanaa. man nag nit duma intéressé doomu aadama ba tax may wax ci moom déedéet. lañu seq daal muy lislaam walla réew mi walla valeur yi yooyu ci lay sukkandiku ba su may wax ci yow duma paase foofa. la mu wax ci gémmiñam nag ni waaw ñiy wax naan jigéen warul jiite warul nangam loolee ay wax rekk la. yow moomu li ngay wax mooy ay wax rekk nag. soo ko gëmul am nga plein droit bañ ko gëm waaye warul tax nag ngay jéem a saxal lu wérut. loolu nga wax mooy waxi neen te sa bakkan dong ngay jiital ci waxtu woowu ngay wax loolu. jigéen nag place bi mu am ci lislaam moom mayu ko boppam waaye nit mayu ko ko. palaasub tedd nga la, palaasub mucc la, palaasub ñoŋ la boo xam ne bii suñu borom tabaraka wa taala ba mu ko fay teg dafa bëgg mu mucc musle. saa yu ko jigéen wàccee rek na ko leer ne moom dugg na rubba. fu ay wa di yem kañ ngay xalaat waaye moom jàppal na jigéen moom bés bu génnee ci fi ko suñu borom tënk rek mi ngi tàmbalee am problème. dégg naa ko it mu jéem a saxal ne loola moom Aïda nekk dëgg la ndax ni mu toll nag du référence ci dëgg. déedéet fen dana rëy lool am daraja lool mbooloo ñi ko gën a rëy la ci àddina fi mu ne nii ñoo gën a ñàkk solo daanaka. bañ na ko ba yonent yi bi leen yàlla suñu borom tabaraka wa taala dee yónnee néew na ci yonent boo xam ne bii ñëlawu yu bari nañu. muy Saalix di Nuux di Huud di Suayb di Loot. àddina ñi fi gën a nekk ci ay caaxaan ñoom ñooy woote di fayeeku boole ca def guichet fermé faf di fayeeku laa wax nit ñi néew di fay ñu dem ba billet ya jeex nit ña jënd seeni billet sax des ca biti. kon loolu nga koy jéem a saxale moom du firnde it nag. sañ ngaa dem nag waaye nag wax fa lu jëm ci lislaam loo xam ne lii dangaa jalgati waxi suñu borom tabaraka wa taala kooku moom dee su ci mën a noppee noonu. kon li ñuy digle rek suñu bopp di leen ko digal mooy ngeen moytu seen bakkan yi ngeen di jaamu ba tax leen di wax ak a jëf lu safaanoo ak lislaam safaanoo ak i valeur. Aïda Diallo nag wax ji samay wax du ca bari lool moom daanaka la ci sëñ Muntaxa waxoon doy na sëkk nag. libre nañu ci nekk ci lu leen neex
moom mi nga xam ni daanaka kilifteefam ci boroom këram la nekkoon ba mu demee ba nee na gisul fa ñu jëm nee na dafa jàpp njàmburam ci ñoom ndax am nañu liberté. Aïda wàccagul yoon wa ko boroom këram tegoon loolu nag yoonu kenn nekku ci ndax man tëggaluma feccaluma tëggandoo ma ak moom feccandoo ma ak moom kon ku bëgg a noppalu ci ay mbiram noonu ngay def. li feek li mu nekk jalgatiwuñu ci lenn luy xàqu lislaam wala réew mi wala valeur yi. xàll wi sëñ Muntaxa waxoon na ko mi ngi nii ku ko wàcc rek yow la nag wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. loolu la suñu boroom wax yoon waa ngi nii leer nañ topp leen ko bu leen topp ñall yi su ngeen ko defee te ngeen seddalikoo de. tant que yaa ngi nekk man ci lu personnel loo xam ne en privé nga ko def man loola dama cay jàmbure rawatina nag loo xam ne moom tuddoo ci lislaam tuddoo ci jalgatiwoo ci valeur damay toog di la seetaan ndax ab jaam nga ni man ki lay àtte du man. dama lay yemaleeg koo xam ni kii dafa dem ca marché ba gisub law bi yettuloo koy taatu garab gu mag indi samp ci biir këram di ko sottil meew wala suukar wala mu koy sujjootal sama yoon nekku ca parce que foofu la réew mi toll. ku nangu na la jiite julli awma boo problème ci loolu ku mu nangu na la takkal say sëy ku nangu na la tuddal say doom ndax lu xas ba wàcc ci yoonu lislaam dara bonatu ca mas naa ko fi yàgg na ba ñuy wax ne Cheikh Béthio day maye ci juróom-ñaari sëñ Saaliw ma ne leen mën naa nekk di ñu ne ma lu tax ma ne leen kay muy mayee su fekkee ne kay yilifu ko woon kooka jël kilifteefam toxale ci way juru boppam wii deewul feebarul tëlewul foofa nag lislaam amatul lu mu fay waxati lu bari parce que kilifteef googee ñu toxal jox ko sëy daal ñaan naa la may naa la weesuwul loolu bu ca waxee juróom-ñaari sëñ Fàlloog jéméeri sëñ Saliwoog junni alxuraan ak lu mu ci mën a wax loolu amatul solo lii am solo mooy ñaan naa la may naa la ka muy may bu amul kilifa ba dem ñu mayee ko foofa moom la loolu am kenn loo cay wax. ponkalu magum jëmm nag mu jóg dem fekk góor jigéen nga ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira soo ma santee ma def boo ma teree lu ci yoonu waay mook jaamu xërëm yooyu ñoo yem ku nekk réew mi ku ne sañ nga am sa choix ku ne am nga sañ nga am sa choix da ngay gis ñu koy def xale boo xam ne bii majeuragul xale bu majeuragul ñu koy defal loolu nga xam ni moom la ñu bëgg a gàntul Aïda fii Sénégal la réewum ceddo la loolu wax naa leen ko fi barki démb l'islam amu fi njëriñ l'islam amu fi doole loolu laay bëgg a wax sax nit ñi lu ñuy def dañ koy boole seen bakkan ay règle l'islam fii bafuwe ko du dara ci nit ñi jaxase ko jalgati ko li wérte wóor daal mooy ku bëgg doon jullit moom da nga tënku ci règle yi nga xam ne moom la l'islam rëgg ne yii la képp ku ko jalgati nag yaa génnee sa bopp ci l'islam kenn génnewu la nit ku wàcc yoon la nga mën mooy laaye ko biir wax ko lu baax moo ku naan sàngara ñoo yem koo xam da koy jëfandikoo di màndi soo ko yeddee mu të nga jàpp sa njaambur ci moom li feek màndi tee ma nag yàqalu la dara wala muy yàqal keneen leneen Aïda Diallo su wootee ku ne sañ nga am droit dem wuyu ji ko ku ne ak la la ñor
am na ñoo xam ne ñii ni ma ko doon waxee dara xaraamatul ci ñoom ndax topp seen bakkan ba nekk ci diggu mbooy ga, yére yu rafet, oto, xaalis, siiw, aw tur, loo yaakaar ni mën na la ko yokkal yaa nga ca. loolu tubaab di wax qui se ressemble s'assemble. dafa am lu tubaab di wax hédonisme, maa ngi koy partagé léegi rek ak sama benn mbokk. mu ne mooy recherche systématique du plaisir, de la satisfaction des sens. Le plaisir l'emporte alors sur toutes les valeurs morales. loolu mooy hédonisme. nee na mooy koo xam ni kii bànneex rek, lu ko neex, lu sedd, lu nooy, lu yomb, lu oom rek lay wërul leneen. kooku day àgg ba fi nga xam ne ay valeur morale dootu ko am, maanaam dara dootu ko tënk. ku mel noonu nag danga koy wax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, iza lam tastaxyi fasna ma shi'ta. boo demee ba amatoo ak gàcc kersa, doo rus, lu la neex defal, lu la neex waxal, lu la neex nekkal, nu la neex melal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.